nit ki la woon ginnaaw nga bëgg mu dellu si moo xam sa jëkkër la moo xam sa jabar la moo xam ki ngay bëgganteel la moo xam sa xarit la moo xam sa patron la wala ku mënti doon en tout cas daal nit koo xam ne la yéen a ngi doon jëflante moo xam si mbëggeel moo xam si wàllu diggante nga gis na nit ki wan na la ginnaaw nga bëgg mu dellu si seen diggante mel comme ni mu meloon dana dellu si dana la bëgg képp koo ko def daal dina am cofal si yow dina la bëgg dana la jox cër dana la jox gëdd kon di leen di sàkku ngeen def ko tam si anam bu rafet def ko si farata bu ko kenn jël di ko def si ay yëfu caaxaan dañuy dimbalante ak yéen ndax ñu baree bari chaque jour nga jot ay message def naa fii lekk na sama xaalis def naa lii def naa laa nangam am na yoo xam ne dañ na ko jox pour ngeen di ko defal seen bopp mën leen a jëriñ ndax jamono neexut nit ki mënoo boolee ñàkk sa xaalis jox ko nit mu lay ñaanal ba pare doo si am résultat sax si yàlla lay bàyyee ko ndaxte képp ku def dara mu sotti yàlla lu neex waaye nag li leen di jox nii ngeen di ko def tam si farata ñi nga xam ne tam ñaareel bëgg nañoo def istixaara di seetlu seen mbir moo xam dangaa bëgg xool ba xam ndax yow sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay seela ànd na wala àndul mu neen la ko xoolal bu fekkee ne dangaa bëgg itam sëy sa diggante ak nit ñu xoolal la ko bu fekkee ne dangaa bëgg xool sa diggante ak sa jëkkër wala sa jabar mu neen la ko xoolal wala nga bëgg wàllu tukki wala sa mbiru bopp rek nga bëgg ko seetlu den la ko xoolal incha allah kon secret bi mi ngi dinaa leen ko jox jafe-jafe yi ngeen di dund si wàllu couple ñu ngi leen di ñaanal yàlla nag képp ku nekk soxla boo mënti am jafe-jafe boo mënti nekk di dund yàlla saafaral la ko ndax ñu bëree bëri ñu ngi dund ay situation yu difficile kon secret bi mi ngi nii yomb na mooy image bi ngeen gis à gauche seen càmmoñ mooy image boobu nekk si kaw image bii ngeen di bind nii ngeen ko gisee nii si alxuraan nii ngeen ko gisee nii rek ngeen koy bindee te balaa nga koy bind na nga set sell jàpp ba set boo mënee jàng Faatiha benn yoon nga jàng walaqatu alayka mahabbatan minni 111 fois nga ñaan li nga bëgg sa diggante nit ki nga commencé bind baa ngi noonu nii rek nga koy bindee fi nga xam ne seen càmmoñ fa laa yaatal def si français son nom et le nom de sa maman foofu turu nit ki nga fay bind ak turu yaayam yow sa tur du si bokk turam nga fay bind ak turu yaayam tur ak sant su fekkee ne dem na ba mbir mi pare dégg nga bu ko defee nga jël kayit bi lem ko boo mënee ut weewu mbaam nga dugg ko si biir weewu mbaam bi nga gas ko sa buntu kër suul ko fa boo ko mënta gas suul ko nga takk ko si kaw rek dégg nga bu fekkee ne weewu mbaam bi mënoo ko am weewu mbaam bi rek moo gën ndaxte man yenn saa yi am na ay genre liggéey yu may liggéey yoo xamante ni si yéen yi surtout sax xaatim bi ma am na beneen lenn lu ñu koy boole mais yenn saa yi day xaw a jafe waaye weewu mbaam bi bu ñu ko mënee am gën na parfois am na yoo xam ne bu leen ko expliqué du ngeen ko mën a def mais da leen waxal li nga xam ne di ngeen ko mën a def fu ngeen mënti ne kon weewu mbaam bi boo ko mënta am jëlal bind bi na nga ko bindee noonu rek boo dugalee tur nga lem ko boo ko mënee suul sa buntu kër wala sa buntu appartement nga suul ko fa boo ko mënta suul tam nga takk ko si kaw rek dégg nga bu ko neexee yàlla suñu borom nit kooku bu soobee yàlla dana dellu siwaat dana la bëgg dana la jox bopp dana la respecté kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla muy góor ñi muy jigéen ñi ñu nekk si diggante mu naqat yi moo xam sëy la moo xam lu mënti doon ngeen muñ di ñaandu rek te ngeen def ndànk tam di wax góor ñi muñal jigéen ñi itam muñal góor ñi te àddina yàggut kon lépp lu ñu fiy def rek na nekk lu baax ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu